ngay yuuxu yow looy yuuxu waa ji moom wóor nañ la moom xamut loo xamul wax ju neex rek lay wax waaye wóor nañ la moom lu mu wax lu jébbal nañ ko boromam waxul dëgg te mat naa bàyyi xel bu baax ndax bañ tàmbalee rob yàgg na de waaye ñu néew a néew ngay dégg ci murit yi nga gis ñun la diw bañ koy rob diw sàngam teew na ci ñu néew dama xamul suñu bët neexut wala dana amul basira waaye ñu néew a néew lañu su fekkee am na ñu ko yàlla xam looy nga xam ne leer na naññ ci ñoom wax loowuñ leen ñun ñi demale ko fekkale rek nag ñoo ciy dem te li ci ëpp ay gént lay doon dama gént gis diw nin ma nangam dama gént nangam te seeb la daan wax ni gént moom bu fekkoon dana wax dëgg bëccëg lay dox waaye guddi rek lay dox fekk am koy wax naa ko dama gént gaynde di ma dàq seeb la ni ko loolu jërut tiit ba nga yewoo nga mucc waaye mat naa bàyyi xel bu ko defee nag foofa tëraay ba daa yàgg bañ a yàccaaral ci jaamu yàlla bu baax bañ a yàccaaral ci jaamu yàlla ndax ñii ñu àndal jaamu yàlla gu rëy gii ñu teggoo seen bopp tax mat naa bàyyi xel bu baax a baax daa mbokk yu toogoon ci jataayub Sëriñ Cheikh di waxtaan ka ca mag ci ñoom ni Sëriñ Cheikh nun day sunum xel dal na sunu yaakaar feddliku na ndax ànd gin ànd ak yow da ko fekk sóonu waaye daa jóg diju ni leen jaamu ji leen yàlla jaamu lu ma leen yàlla saa bopp lay jaamul yàlla kooko yuuxu ba fu baatam yam Sëriñ Cheikh bàyyi ko ba yuux gi dal Sëriñ Cheikh ne ko lii ma la wax loolu du ci solution yuuxu solution mat naa bàyyi xel bu baax a baax